bismillah rahman rahim assalamu alaykum wa rahmatullah mbok yi ñuy sétan mbok julit yi mbok talibé ñu ngi leen nuyu fi ci badian tv di am contente ak mbekté togo ak khalifa gu mag di al imam di cheikh di borom xam xam bu mag nek fi ci atlanta di mam imam tawfiq amar nek nak imam fi ci juma ke seigne touba bi nga xamne mo nek fi ci atlanta waye tamit nak bok ci borom xam xam yi nga xamne ñoo nek fi ci atlanta di def ay waxtaan ci islam di jangale alcorane karim di jangale tamit waxi seigne touba ak di netali li nga xamne mo la seigne touba jaar jaaram bu ñi nga xamne xamuñ ko ndax loolu mo waral tay suñu waxtaan bi ndax te ñep xamnañ ne magal ba ngi ñew bu ko defé ñu ñew sét serigne bi pour mu wax ñu touti ci ki nga xamne moy seigne touba mi khadim rasoul tamit wax ja ñu waxtaan nañu lan moy li nga xamne moy magal bi su ko defé dañ koy jox micro bi diko lacc ay question bu ñuy tontul pour ñi nga xamne xamul lan mo wara magal ak lan dak lañuy defé magal bi ak waxtaan tout tamit seigne touba ñi ngi jox seigne ji microphone bi inshallah taala ñu lay ndek ala laj ndax mu nga ñu wax tout de kan moy seigne touba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جناب بنو سنت يلا سبحانه وتعالى جلّت سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. نعجل نيو سيام عمر الأمين نعجل نيو دي أمبكت تمت ci dal gi nga xamni mom nga ñu dalal tay fi ci li nga xamni mo jëm ci liggey bu mag bi di liggey Cheikhul Khadim ay laaj jëm ju tedd joju Cheikhul Khadim ñuy am mbekté lool ci laaj bobu di ci sawara tontu donte le nek na laaj bo xamni japp nañu ni mëne suko tontu wala bok jafena tontu lool jëm ju tedd joju Cheikhul Khadim wala Cheikh Ahmadou Bamba jëm la jo xamni dafa am ben talibem di ben waykatam bo xamni dañ ko lajjon laaj bu mel non muni wayakhluqu ma la ta'lamun ay Serigne Touba wayakhluqu ma la ta'lamun aya alquran la suñu borom daf ci wax ni dina yalla dina bindu lo xamni du ngeen ko xam cheikh moussa ni nak lola moy serigne touba waye mom ci bopam wax na ni bana li kulli man lahu wilaya kawni li khaliqil baraya aya leer na ci kep ko xamni amna wilaya ni man kim tan la gu bayiko ci yalla ci kawte fi yalla yi la bok kon Serigne Touba moy ki nga xamni ci zahir doomu ku ñuy wax Mamor Anta Salila ak soxna Diara Bousse ñaar ñooñu ci zahir ñoy ay wayjuram mi ngi gané adina wala bok mi ngi feñé ci adina fu ñuy wax Mbacké Bawal bok ci région de Djourbel ci Sénégal mom Serigne Touba momu wayjuram mi ngi ko tuddé won ku ñuy wax Ahmadou Bamba Sall di won xaritam di won borom xam xam bu mag waye bi nga xamé ni dem na ba egg fa mu yegg ci ay maqama dafa wax ni mom mi ngi tuddu Abdullah wa Khadim Rasulillah mom Serigne Touba néna mom moy Abdullah néna it moy Khadim Rasulillah Abdullah nak garat la bo xamni garat fete wu ko kaw maqam fete wu ko kaw khadim rasulillah tamit moy ki nga xamni moy surgeb yonentou bi yalla bi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ab julit la won bo xamni dafa yaru ci keparu ay woromi xam xam muy wayjuram ak nijaayam ci zahir ak ñi nga xamni ñoko sekkon ñu yar ko yaru l'islam dala ci wayjuram wu jigen mi nga xamni moy soxna Diara nga xamni borom xam xam bu reuy bobu ñuy wax Cheikh Mohamed Bachir neena
netli nani soxna jaara wax nani serigne bu mag bi bi mu defé liñuy wax fer am sow nga xamni bayina namp ci zahir ci la baye teud ak mom ci ablal di genn di dem ci biti ci et bi di lal deram di fanan ci biti di fanane julli té lolou mi ngi ko jëlé ci xissa yi ko wayjuram wu jigen wo di soxna jaara do netli diko wax nan ko gañu bax ni dañuy fanane julli dañuy fanane nafila ba asaman set mu deg lola rek dal di tambali mom diko def bi muy tambalé jang alquran fekk na bobu muy pratiquer l'islam mu diko practice mi mu tambalé jang alquran ci dir bu gat ci la mokal alquran mokalen wu yeme wu rafet wo xamni yem na jamono yep wat ko moy bind ko bindin wu rafet te du ko xol nga xamni alquran bu lakkon tamit mom man nako bindat nako suñu borom wacce won ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mu daldi sobu tamit ci walu jang xam xam mu jangal jang xam xam ci fann yep fann sharia yep fann l'islam yep ba geeju ci fann yep daldi tambali nak diko jangale tamit ci nekkuk wayjuram ci bi fi wayjuram di nek la tambali di jangale xam xam waye ci may gu ko yalla may ci xam gu mu xam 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 ak xam gu mu xam alquran ak jangale taxna ba dara ji demone na ba muju melni daram la ndax kuy jang si ci mom rek ngay bëgg jangé ndax lu mu la jangal rek yalla def nga dal di koy deg dal di koy maîtriser ci sasi kon borom xam xam la won bu re bu yeme waye day won borom xam xam bo xamni yemul won rek ci xam xam kesse ndax mom neena kep ko xam da nga am xam xam te do ko jefe mu ñu la jappé borom xam xam neena kep ko xamni da nga jang ba am xam xam te regalo yalla di jefe xam xam bi kenn wuur la woyé borom xam xam mo taxon mom lim jangon nim ko jangé won nonu non la ko doon jefe harfan bi harfin motax biko cheikh saadu abih di tag daf ko ni yow rek yoway ko xamni ya top sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam diko roy harfan bi harfin fama fil jil sharwak amul kenn ku melni yow ci roy gi ngay roy yonnati bi sallallahu alaihi wasallam kon jaamu gim don jaamu yalla mi ngi ko tek ci xam xam tek ko ci roy yonnati bi sallallahu alaihi wasallam tek ko ci sunna nga xamni diru li fi wayjuram nek ci lol la nek di jang xam xam di jangale di jaamu yalla di woné ak jaamu yalla ba nit ñi di ko roy ci mom nonu la nekké won ci gattal rek nonu la nekké won nekké ko ba wayjuram wu tedd wowe waccu blige muy mam jaar muy mam mor ante sali bi mu waccé ab blige fekk boba ay xaritam ñi ngi fi di ño xamni ño bokkon nek ci dara muy ñu melni khadima jahate kala ak yenen worom xam xam yu bari wante ñoñu ñepp dañu dal di ñew am ak ñewante ci mom lool am yermande ci mom lool am ak ciofel ci mom lool dal di koy wo nak niko nak ginaaw sa wayjur wu tedd bi bayiko na fi te mom kat bi mu fi nek yépp dafa am khad dafa am bour bu fi nekkon bu ñaan wax latjor ngone latir latjor momu sa wayjur wu tedd bi moko don defal attay islam yi mamor ante sali khadi la won khadi moy juge ko xamni day atté ci l'islam problème yu julit yi am latjor daf ko dan wo mu diko atté wante dafa newon ci wetu latjor aussi di corriger latjor pour que bu naré def lo xamni deppoul ak l'islam mu diko orienter diko tek ci yoonu l'islam lolé nak bi nga xamé ni mom bayiko na fi ñu bëggoon cheikhul khadim remplacer ko ci métier moma waye cheikhul khadim gantu mais lola mom duko man ndax mom daldi tal loxolin daldi ni yadi li mughnin karimin nafi'in samad la li dirahim ta'ti min sulaytin waxon nako ci tuba bi waye mu wax ni it du dem mukk ci ay bunti wour ay bour muy dem ci sen bunti taxaw fa di len demander ben service lolou duko def ni len nak manna maslaha ak mom ak latjor
waye nak ma dem fa diko attel wala diko janglel wala di diko dagu lolou duko massa def ci la waye won wayam yu siw yoy muy khalul yarkan muni khalul yarkan li abwab salatin tahus jawaiz tughni kull ma hin nena dañu ñew nima jengal té dik ci bunti bur yi manam lat jor ak bur yoy nga ñew ci seen bunti yi and ak ñom boko defé dey tahus jawaiz da nga am ci ay prix lo xamni ni ba ngay genn adina do fi ñakati da nga bok ci ñi gëna riche ñi ëpp alal ci aduna bi gën ci ëpp noflay fa khultu khallu sabili neena ma len khallu sabili top len sama yoon top len la ubalikum man duma len falé sax falastu radiya ghayra al-ilm wa ad-din man ludul xam xam ak diina rek man cheikh al-khadim geureumuma lolou te nanguuma ko te anduma ci kon mom wonañ ko ci aduna mu gantal wonañ ko ci alal mu gantal wonañ ko ci nguur mu gantal de nga waxna ko fu bari amna fo xamni sax da fay wax ni aduna aqbalati ad-dunya ilayya qablu wa bi'tuha fazala 'anni al-kablu neena aduna dafa daw wut sima daw rek rir wut sima bëgg ma jaxaso ak mom ma jël aduna momu jaay ko jëndé ko al-akhirah jeng yi nga xamni cien yi nga xamni mom la aduna warona jappé jeng mako teyé mako bu dutu ma mëna jaamu yalla ma dag jeng yoy yépp dal di dem djublu ci sama borom nga xamni kon mom ñent ñoñu mu daan wax ni ñoy noni doomu adam moy nafs ak shaytan ak hawa ak dunya nena yoyu xex nak ñom ba danel le nafsu moy sa bakkan hawa moy sa banex shaytan moy iblis dunya moy aduna nena ñenti non yoyu ñoy non yi gëna bon ci nit ñoy non nit nena yoyu non nak xare nak ñom ba teural len bi mu xamé ne lolu amna nak ci la continue mom don jangale na way juram wa don jangale ci dara ja ba jëmmi jamono suñu borom subhanahu wa ta'ala xamal ko ni ko jangale bi ngay def baxna waye bul yam ci jangale kesse rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bid dars faqat leg daf len wax ni len daf ko wax ni ko ñi and ak yow yar len ci himma moy itte waye bu len yar ci jang kesse rek bi mu waxe bi ko suñu borom waxe lol nak ci la wowa daara ji ñu tok mu ni kep ko xam da nga fi ñewon pour xam xam kesse man nga dem kep ko xam ni nak da nga bëgg jaar fi ñu jaar nun di dox doxene wi ñuy dox te moy doxenu dox jëm ci yalla man nga tok nu and dem ci yalla ko defé fofu la daara ji xaré ñen ñi dal di ne nun xam xam kesse mo ñu fi indi won dal di tak seeni bagage dem ñen ñi ne ko nun yalla mo nu taxone juk mo taxone nuy sakku xam xam kon dañuy tok and ak yow mu daldi tambali nak ni len bu ngeen de and ak man nak yeen ngi and ak man ci kaw lepp lu ngeen jang ci l'islam ci sharia lepp lu ngeen jang ci sharia lolu da ngeen koy jëfé wante du ngeen jang sharia ba nopi bayyi non rek waye li ngeen di jang ci sharia day nek lo xam di ngeen koy jëfé nonu ci la tambalé lol nak mi ngi dugg kon ci benen étape bo xamni mom lañuy wax yoonu mourid moy da nga nekkon rek ci dara kessé di jang rek xam xam légui nak jang nga xam xam bi ba paré da nga wara jëfé xam xam bi moy lima la waxon ci tambalé bi ni la néna képp koo xam da nga am xam-xam te do jëfe xam-xam bi kenn du la wooye borom xam-xam te moom ñi jóge ci daaraam ñëpp dañ leen war a wooye borom xam-xam kon da leen war a tàggat ba ñuy jëfe seen xam-xam yooyu te jëfe gi it nay tege ci sunna bu ñu ko jëfe jëfinu ni leen neex wala ni neex keneen kon moom dafa jàngal ñi ko topp
ba nopi tagat len ci jëfé xam xam yoyu mu len jangal ko défé ci lolu le bindé nak tambalé bind ay téré nak yo xamni daf ko jëmele ci talibé yi ni len bu len top xilé yi ak xalé yi ba dutu len tala jaamu yalla xam nga bo duggé ci xam xam rek jang xam xam rek man nga ci dem ba muju da ngay top wéranté ba duto tala jaamu yalla sëriñ bi lool daf ko doon dawal ñiko top mune bu len top xila ak xala xila moy ñi wax nañu u am nañu wax ni nangam ke waxna nangam yoy bu len top yoy parce que yoy wéranté lay jur bo xamni danañ ko top ba waxtu julli joté sax duñ julli dañuy dem nek ci wéranté wi mune bayiléen yoy dana len bindal téré yo xamni mom ngeen di soxla ci seen jaamu yalla dal di dem bind ay téré yu melni jawharu nafis nga xamni al akhdari al imam al akhdari moko bindol wessar la mu ñew wayat ko def ko nazm tudde ko al jawharu nafis dal di len di bindal lu melni mulayinu sudur fek bindon na masalikul jinan dal di bind lu melni mahalikun niran dal di bind lu melni mawahibul khudus nga xamni daf leena wax ni diine boko sété ñetti xaji rek la première partie bi moy iman deuxième partie bi moy islam troisième partie bi moy ihsan légui iman mu bindal leen ci lo xamni buñ ko jangé seen iman dana rafet dañ am tawhid bu wër bo xamni ni kenn du ci mëna dindi dara mu bind ci ay téré yu doy ni len de len ko jang te yam ci te diko japp diko jeffe bind wolbeut ko bind ci fiqh moy ni ñuy jamo yalla sharia islamic laws mu bind ci tamit lo xamni doyna sekk boko jangé da nga xamni ngay jamo yalla bu baax mu len japp len lolu te diko jeffe delu nak bind nak ci tasawuf lo xamni buñu ko jangé seen lihsan dana mat seenu jaamu yalla dana rafet mu ñu leen japp leen ci loolu kon ñatt yoy rek moy diine na ngeen koy jang te diko jëfé kon mom nonu la jaaré mom ci bopam ci walu jang nonu tamit la jaaré ci walu jangalé nonu yit la jaaré ci walu tarbiya yar éducation li ma la wax yépp nak lén lu ci nek manam bu fekkonté ni témèr la xeyna ben wala lu mutul ben la ci netali ndax dañ koy gattal rek ndax xam nga temps légui jamono bi dafa xat wa bu ko défé kon dal lolu man moy lo xamné rek jaarel nañ ko fofu ci walu léral ba exi ci liñuy wax yoonu mourid bi ci bopam wa jere jere sëñ bi lolu lér na légui ma la dal la benen question moy lan mo indi magal lan motax lan mo indi magal lan mo waro seigne touba wax nañ magal wa wa kay cheikh mohammed lamine magal ndax xam nga tour waw lu muy tekki ci olof moy sant manam magal okay gis nga seigne touba manam jëm la won jo xamni ni mu déggé won arab non la déggé won olof ku ma sen manam seigne touba déggam arab dépassé won manam ba jamono ji boy jang ay bindam da ngay xamni ki lim wax ni nuzi ali nurul lisani wal kitab azmana khidmati lada ahli al kitab leru lamñu arab dañ ko rocci rof mako neena yalla daf ko rocci rof kuko bi muy liggeyal yoni tabi sallallahu alayhi wasallam nek touba bi gis nga nak ni mu maîtriser arab bobu dafa maîtriser lakku olof non ba ñi daan way olof fi mom sax buñu massaan ñew di way da leen di jubanti li ñuy wax nga xamni daf ku deggon mo indi mom ci bopam mo indi tour bobu di magal ndax dafa wax nit ñi ni leen dama bëgg bis bi nga xamni ci lama yalla tek natou yi sa bu ñewete ma sante ci yalla te ngeen sante lema ci yalla ndax bis bobu moy bis bima yalla jox moy sunu bis
xam nga yonenté yi ku nek ci ñom dafa am bis buñ ko jox goor yalla yi sax am nañu ay bis waye mom mune bis bobu la ko yalla tanal mune kon yeen ñi and ak manit bis bobu moy seen bis mag ñi am ñuko ci dal di déggé ni kon kat moy tabaski wat kon moy tabaski wat mune dedet bu ngeen ko tuddé tabaski wat kon day nek bida té man lepp luy bida dama safano ak mom ndax man dama jëm penku bida jëm sow kon bu len ko tuddé tabaski wat waye tuddé len ko ak magal magal ñew na ci alquran wa may yu'azzim hurumatillah yalla neena képp ko xamni li yalla ormal ak bërepp yi suñu borom ormal yang koy ormal diko magal lolu lu am jariñ la lu lay jariñ la lu bax la ci yow bu yalla magalé nit bo ormalé nit koku yow sa jariñ la bërepp bu ko yalla magalé bo fa démé di magal bërepp bi yow sa jariñ la wëlbeut ku wat nek magal moy maana bis bi nga xamni ay xew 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 na ci ay njariñ genn ci nga ñew jox bis bobu geud jox ko dayo jox ko importance bi mu wara am lool nak lan moko indi sabab bi moy comme lima la wax ni la ci mbacke kadior la dara ji nekkon mbacke kadior fuñu wax mbacke kadior ci kadior la dara ji nekkon fa la tambalé wote bi bi mu joggé fofu mu ñew sanc dekk bu ñu wax daru salam dekk touba xam nga touba mom xam nga ko touba 1888 1888 la sanc touba ci la ko créer 1888 ci la créer touba bi mu créer touba amon na ay kër ci bir touba amon na kër guñu wax darul khudus amon na kër guñu wax darul minan leng amon na kër guñu wax darul rahman kër amon na kër guñu wax darul alim al khabir kër yoy nek ci bir touba nak daf doon def leg leg mu nek ci kër gi leg leg mu nek ci kër ge ben jamono mu nek ci kër gi ñu wax darul khudus difa jaamu yalla bi muy jaamu yalla bamu yag yonent bi alayhi salatu wassalam feñu ko jahran ñew fi mom mu gis ko yaqazatan moy jahran jak kom niñu jakarlo lo xamni duy gent du ay nelaw du ay janer mu ñew fi mom tog ak mom wax ak mom mu and yonent bi alayhi salatu wassalam and ak wa ahlu badr nga xamni dañu demone ci xare badr bi biñu ñëwé mu wax ak mom ba nopi xamal ko ni ko man sepp surga la waye liggéeyal na la ba nga sét ci ma buma gis la ni waye dama bëggona bok ci sa ñoon ñi ahlu badr yi dama ci bëgg bok yoonte bi ali sallallahu alayhi wasallam ni ko lolu fatna moy lolu it's too late hein mu ni ko waye still bëgg na ko yoonte bi ali sallallahu alayhi wasallam ni ko ah bëgg nga lo xamni kenn musu ko am mu ni ko still bëgg na ko mu ni ko kon dana jafé muniko wax ma rek numay def ba bok ci muniko ni ngay def ba bok ci day ba légui am nga ben chance muniko waaw muniko chance bobu moy danañu la tek ci ay métit ay natou xam nga natou ay métit danañ la ci tek lo xamni dana dem ba tollu ni li yiñu tegon ñoñu xam nga xare badar lamine boko xolé mi ngi nekkon ci wër koor ni ci doon xare ay jasi lañu yoron ak ay xej da ngay taxaw jakarlu gi yeufal yi nga gis ko xamni dañ ko cior jasi tip mu dag gis ngay gis ñu yaray nit ñi ci sa kanam mais du tax nga arrière da ngay avancer ba kéro ngay muccu wala nga dé xam nga lolu metti na ñu ni fas yi nga xamni ñoo demone fofu rek di xare ñu leen war di ñuy xare pourit mi genn ci seen gemmiñ yi mo gëna mag value bi gëna mag ci value yi nga xam xam kon ñooñu ci seen bop ñoom seen dayo nan la toll xam nga reyna ba bari nga ni bëgg na bok ci ñooñu kon bëgg na lu reey ñu ni ko nak natu yiñ lay tek metit yoyu benn bu nekk ray na nit te dana nekk
mi'atani wa khamsun wa thamanun 285 nat yo xamni ben bu ne man na ray nit muni d'accord na muni suñu borom bu fekke teyel nga ma ruh bi bamu woor mani man duma fatu luñ ma tek rek sama jom ak sama fit ak sama ngor atan nako suñu borom yantou bi ali sallatu wassalam mom ñu signé contrat fofu ci daru khudus muniko kon nak fiñuy tambalé xam nga fan la muniko wax muniko dina la bolé ak ñu melni ñema bolé won ak yantou bi ali sallatu wassalam xam nga yantou bi mu ñëwé gis nga ñiñ ko bolé lon abou jahl abou lahab abou yoy ngay deg xam nga façon doole bu ne ñom yoron nañ ko yoré katan yoré ay ngannaay yonenté bi yurul won ben arme té de dañu yonenté bi yurul arme té suñu borom dafa wax yonenté bi carrément niko ñi seen pexé yi limuy reuy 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 duma ci wañi dara yonenté bi loolu ko yalla waxon daf ko ni pexé yi wa makka wa quraysh yoy seen pexé yi limuy reuy reuy duma ci wañi dara té seen doole yi limuy bari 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 duma ci wañi dara té yaw duma la yokal lu toll ni pep souf ci doole waye dina la garantir ni duñ la ray xam nga kon yoyent bi fofu jom ak ngor hein le weye fofu ak muñ cheikhul khadim bi mu ñewé ñu ni ko nak dañ la bolé ak tubab yi noné lañuy mel tubab yi dañuy yor ay pexé yor ay arme seen xol yi da fay bon xéetu metit wone dañ ko yoré dañ ko dañ la ko jëm atana tek mais bo ci né oh ci ben rek yak nga lepp bu fekkonté dal yaangi jëm 285 nga dem ba 284 nga né oh rek perte nga lepp amato affaire bi té man nga fa doxé nak yakulé faw muni d'accord na légui ci lañu commencé ci la tuba bi commencé manam fofu mu nek ci tuba tuba bi nga xamni mo nekkalon France fofu Saint Louis ci jamono joju mom moko daldi yone convocation dafa ñew sax tuba dik xol ci ko fofu xamal ko niko dama bëgg nga move from tuba parce que yow yaangi dajalé ay nit té li nga ci djublu moy da nga bëgg da ngay préparer pour jihad comme ni Cheikh Omar defone comme ni Maba Diakhou defone comme ni al-Mahi defone Hamaula ni mu defone comme ni Soudanais yi defone comme manam dafa bari won ay jihadistes yo xamni dañ doon jihad ak ñom mais finally ñu upp ci ñom dañ leen japp ñene ñu ray leen légui nak ñom ñu japp ni revanche lay def da fay ñew pour décalat jihad bob lolou motax mu ñew ba Touba fo xamni ni dafa isolate it's a very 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 isolated area mu ñew fofu di dajale nit ñi pour préparer guerre pour jihad Touba bi ne ko kon da ngay joggé fofu après ci la joggé Touba bobu mu dem Mbacké Bari ci Djolof mu sant fofu mais Mbacké Bari bam fa démé mbolo mi doon ñew Touba mu upp mom moko fekk Mbacké Bari biñ ko fekke Mbacké Bari ci lañ ko yonne ay lettres pour mu wuyji Saint Louis comme ni nga xamé ni tribunal bu la soxla dañ la yonne ben lettre buñ la yonne lettre bi nga dem wuyji ñu atté la mom nak lettre yiñ ko doon yonne gaay dañ doon calé lettre yi daf ci amone ci biir ño xam dañuy calé lettre yi pour mu bañ ci jot rien que rek tubab yi mëna jot ci mom légi bi lolou amé amone na ci xam nga ma ngi wax ni jamono yi ladjor mom amone na biñ ko woné ko na ñew pour liggéey ak mom xam nga dafa gantal ci jamono bobu nak amna ñu ko ci jappalon mer parce que dañ ni ki dafa xép serigne ci nek fi deng nga dañ ni dafa xép serigne ci nek fi motax nangou la dem ci ladjor ladjor tamit ni mom daf ko xép deng nga bour yi nekkon fofu yépp ni daf leen xép
xam kon am nañu xamni am jappal nañ ko en ñoñu nak bi tubab bi commencé di joté ak mom ñoñu dañu jappalé tubab bi pour que tubab bi man ko éliminer ñom parce que li gënon grave ci digënté mak yenn sëriñ yi daf doon def buñu atté atté bo xamné du non mu ñew taxaw mu firi atté bi ni atté bobu du non andi atté sharia andi li ci alquran wax ak li ci hadith wax ci lo xamni kenn du ko meuna dindi andi ay texte yo xamni ulama yi lol lañu wax seigne touba non la doon atté atté bim doon atté bu formidable bo xamni bu atté ba paré ñepp dañuy massé ci ni 100% right légui nak serigne si ñi doon atté dal di ni kon mom bu fi joggé won peut-être ñom dañ am place légui dal di commencé nak diko créer ay problème ci digëntéem ak tubab bi légui bi nga xamé ni jaxassé nañ ko ak tubab bi tubab bi di yonne lettre ñuy denc lettre yi pour que tubab bi ni dafa baña wuyisi lolu mo andi ñuy dem ba mu egg ci tubab bi jël ben bataillon ci armée bi yabal ko niko na dem jëliko andiko biko tubab bi waxe niko nako jëli bataillon bobu di ñew digënté bi fekk na jot na ben lettre ba yabal mam tiernu Ibrahim Rakam Saint Louis bi mu démé ndar mam tiernu wax ak tubab bi gouverneur niko ki lettre yi ngi ko don yonne yep jottu ci gouverneur niko yonne na légui ñuko wara jël ci mais yow na nga dem so démé bu féké dana la jox temps ba suba ci tisbar bu féké ñew na is okay bu féké ñewul dañ koy indi by force so bi mam tiernu delu ci waté fekk na sëriñ bi paré na mom bay wara dem nga xamni dafa dugg ci jakka ji genn rek daldi ni suñu borom xamal nako ni ko mom wurul duggat ci biir kër gi ndax contrat bim signé won ak mom ci Daru Khudus motax fofu la daldi ñu gennel ko bagage yi fofu la duggé daldi war départ wuti Louga tubab yi di ñew nga xamni dafa dajé ak ñom ci yoon bi gis nga dajé bim jikke dajé ak ñom ci yoon bi ci seigne Moussa daf koy netti na neena bu ko neexon fofa lay wagne ko waye kon bu wagne ko won fofa nak lim am tay du ko am ndax ahlu badrin ñew nañ fofu mu dajé ak tubab yi am na ño xamni gis nañ leen bi lolu amé ñu daldi waxante li ñuy waxante mu continuer dem Louga dim démé Louga dugg ci train bi dem Saint Louis bim exé Saint Louis ñu atté ko dañu ko atté comme ni ñuy atté ci tribunaux yi ñom ni dañ ko wara exilé pour mu génn réew mi fekk na mom loolu moy lim doon ñaan Yalla té tubab bi loolu la bëgg ko xam nga dafa dajé légui nak gis nga départ bobu bis bobu mu départ di dem ci la wax ni allamani Allah allamani rahman fi safina bi annani khadim zil madina biñ ko dugale ci bateau bi muy dem la wax ni allamani rahman yalla xamal na ma fi safina ci bir gal gi nima bi annani man cheikh ahmed bamba khadim zil madina man may liggey kat yonte may surgam fofu la tuddé khadim rasul dal tuddu abdullah tuddu khadim rasul bu ko defé ci la départ nak jëm ci natou yi mom xamna ni ci ay natou la jëm mais lu jitu rek muy dem bim jugé Saint Louis ba ñew Dakar Saint Louis ci bopam joxé na fa ay preuve que ni day dem waye day delu ci wat de nga Seigne Moussa ko ni ngir Modou Ndiaye Mabey la wolu cim tax won ko asiru ni ko ya may séré damay liggéey waye léma del ci dina la fekkat ndar li lay ayatu ku ñu wax Ahmadou Ndiaye Mabey borom xam xam bu mag la won Seigne Touba daf ko wolu bam ñew mu bind genn qasida gu tuddu asiru ma'al abrari hina asiru wa dhanna al-ida anni hunaka asiru neena bi may dox ni di dem ma ngi andak gañu bax ni waye Touba bi ñom ñi ngi japp ni dañ ma prisonnier la légi nak qasida gogou bimu ko bindé bam yegg dafa ñew wolu ma man ñay mabey
won ko ko niko gis nga khasir gi bam muniko wa bam mu jang ko ba pare muniko dama lay wax ne la tuba bi yeengi may yobbu ni japp ni ñoma japp di may yobbu waye malay xamal ni la man liggeeyal yoonte bi moma tax di dem te duñ ma manal dara duñ ma ray duñ ma lagal dana delu ci wat te dana la fek ndar gi te yow do fi fatu li fek may delu ci wat yow ahmed ndjay ma be do fatu fi la lay fekkat lolou daf ko wax ndar avant muy dem bi mu ñewé dakar gis nga neeg biñ ko duggal dakar lolou di neeg sa dañ ko tuddé neeg mais du neeg xam nga moy cabine yoy nga xamni bo ci duggé rek presque da fay yam ci yow mom dafa amone habitu corps daf dan wor sunni la seigne touba sunni la won daf dan wor rek légui bi mu woré nak ba wara dok bi mu waré dok ñu japp ko andi ko fofu duggal ko fofu biñu ko duggalé ci biir neeg bi dañ fi def ay saaru rabok ay affaire yu jame ay nails néna tank bi mu jëkke duggal bi mu ko duggalé ben nail moko jam ba génn ci kaw waye téréwul mu continuer neeg bobu taxaw na fa jang fa saaru baqara ak saaru ali imran ci néna neeg bobu fa la ko wayjuram soxna jaaratu la soxna maryam fa la ko fekk tijji neeg bi ci barke alquran alkarim lolo tax mu wax fofu ni iza zakartu zalika almabita wa zalika alamira wasabuta tarat ila aljihad bil armahi nafsi walakin dhabba anni almahi neena fanan bima fanan fofu ci neeg bi suma ko fatliko wat gouverneur bobé nekkon dar kiko indi fofu fatliku teye biñ ko teye fofu ak liñ ko def fofu neena xelam da fay dem ci djug rek dem def jihad djel arme dem def jihad waye yonnati bi alayhi salatu wassalam moko ni togal rek te muñ mu daldi baye legi nak départ bobu mu départ dem di liggey ak limu dacc ci liggey bi départ bi ak limu dacc ci liggey bi départ bobu mu départ jëm ci liggey bi xam nga kon choone yi mi ngi commencé depuis bi mu genné fofu ba ni mu démé ndar ba ni mu démé Dakar bi mu joggé Dakar tamit ñu war ko yobbu Gabon mom xamul won ni Gabon lañ ko yobbu xamna rek mi ngi ci loxoy tuba bi mais xamul fan la jëm ñu yobbu ko Gabon ñu ko yobbo Gabon yobbu nañu ko fu ñuy wax Mayomba mu def fofu 5 years ñu continuer ak mom yobbu ko fu ne manam place buñu yaakaar de buñ ko fa yobbo mu al ko rek yobbu nañ ko fa pexé muñ yaakaar ne buñ ko défé mu al ko rek def nañ ko ci gattal parce que bul faté ni 285 lañ la waxone so kon ci ngay déggé ni manam dañ try so many ways pour que ñu mëna egg ci alako wanté yalla waxone nako niko garantie nako so kon luñu man try du tax mom ñu manal ko dara waye nak dana metti so metti mom fu muy yam rek lu doomu adama di yek ci metti yek na lu raw lol so fofu lañuy xamé mom manam façon muñum manam lim attanon ci muñ dafa bari seigne fallou mbacké domam daf daan wax ni muñ ñewuma ci kenn kudul souf xam nga souf da ngay taxaw ci kawam di tabax ci kawam di gas di samp di def lu ne mais souf du wax du def dara du wonk du def dara loko man di def day muñ rek seigne fallou domam la mais mom neena ñewul sax souf ci muñ manam souf dakk ko muñ kon nak seigne touba mom muñam nan la melone ken muñ la ko misal nekkon na muñ kat nekkon sante kat legi nak bi nga xamé ni touba bi teye nañ ko juroom ñaari at mënuñu ci mom dara natu yi jeex suñ borom xamal ko ne ko yépp jeex na complété na 285 yépp def nañ ko yépp jall na legi nak da ngay delu wat da nga wara delu wat senegal ci lañ ko doora indi wat senegal biñu ko indi waté senegal ba mu ñëwaat ba ndiarém ci la doora tok nak ba jëmm jamono bi nga xamé ni indi wat nañ ko senegal ginaaw bu mu défé juroom ñaari at
bañ indi wat ko Sénégal mu togat abdir nak ci la doora woté am kumu wo wax ko niko natou yima sa borom tégon té muy ay natou yu metté tém défal ma ci may yu reuy yima défal nga xamni lima am lepp ci lol la ko jëlé natou yoyu ci la bëgg sante yalla nak motax ñu bari japp ni mom bi mu déllu ci waté retour bi lay fété fekk mom fété wul retour bi mais départ ba lay fété dé nga wax bi xam nga ñu bari buñu démon ci lolou ba am victory buñu déllu ci waté victory bi lañuy fétal mom nak départ bi méthode yoyu lay fétal légui nak muni lolo tax dama bëgg di ci sante yalla at mu jotati bu dikété ma sante ci yalla té bëgg ngeen di ma ci sante la yalla fekk amna kuko andilone adiya ben beuy mu daldi ni légui beuy bi nañ mako wéccil am xaf manam am xar kim ko jox daldi dem yobbuko dem fexé ba wéccil ko am xar mu ñew mu lotal ko daldi ko def ñaari parti am ñum ko jox leen lum ko luñ koy bolel pour défar ko pour tog ko ni nañ ci berndel nit ñi pour nit ñi man ci xewlu dal moy nak bu ñewate nak na ngeen ci sante yalla te dama ci sante la yalla te bu len ci xeb dara te bu len ci yem dara ko am genar def ko ci ko am beuy ko am xar ko am nak genar ba gelem lu ci way am rek nako ci def pour sante le mako yalla te tiant gogu tamit bu mu yam ci bernde kesse waye lepp luñ man ci njangum alquran nañ ko ci def lepp luñ man ci ay salatu ala nabi nañ ko ci def lepp luñ man ci julli nge sante yalla xam nga amna luñ wax sujudu shukr nga am ngay sujud ngir sante yalla rek yoyep dako ci santane xéti jaamu yalla yi muni gep xéetu jaamu yalla gu nit man nakoy def ci bis bi diko ci sante la yalla ci kaw lolu tamit bis bi yow bu joté fumu la man di fek lo am rek na nga ko def bo amone dañu ben ginarit na nga ray ginar bi nga defal ko bam bax nga fexé ku ñew nga jox ko ci mu lek ba xolam sedd nga jox ko mu naan te sante yalla mune ndax sante da fay wartef ci doomu adama suñu borom wax na ko ci alquran wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis lila yalla defal ci ay xewal de ko waxtane té waxtani moy sante yalla yalla waxna ci alquran ni de len ma sante waxna ci alquran de len ma fateliku di waxna ci alquran de len ma tuddu yoy yep boko dajalé moy nek ensemble magal gi kon bam jeex sante yalla la ak fateliku yalla ak tuddu yalla jaamu yalla julli ci yantibi sallallahu alayhi wasallam ak ñaan ak bernde ak safonté dekkal ak bok masalan bo demé ci magal gi man nga fa dajé ko xamni amon na at wala ñaari at wala at yu bari gisenté wulen bis bobu ngeen am occasion pour gisenté wat bu ko defé jilat contact yi commencé wat dekkalat bok gi kon lolu yépp ci magal gi la bok dal kon dal buñ ko gattalé rek lolu moy solo ci magal gi dal waaw ndax magal gi bala bala ñu bayyi magal gi ndax dañ koy defé tem Touba ndax nit ku nekk fa nga ne mën nga defé magal waaw kay magal gi mom bim koy santane dafa wax ni kenn ku nekk fu mu la fekk rek na nga ko fa defé loolu la waxon waye bim ne kenn ku nekk fu mu la fekk na nga ko fa defé ñu diko defé nonu ci jamonoom lim fi nekk lepp non lañ ko doon def mom bi mu fi bayiko xam mi fi bayiko 1927 1927 la fi bayiko le pass first khalifa moy cheikh mamadou mustapha moy tawam koku ñew nek fi 1927 1927 ba 1945 1945 lolou yeb dañu joxe dañu bayiwon rek nit ñi kenn ku nek diko defé rek foko mané rek fum la fekk waye bi second khalifa ñëwé moy cheikh mamadou fadel ci 1945 la ñëw mom 1945 ci mom nak après nak ci la woté
wax ni dafa bëgg nit ñi di ñëw di dajé Touba pour diko défé fofu xam nga lutax parce que dañu tollu won ci jamono bo xamni jamono bu nakari la mu bëggoon ñu am réconciliation manam nit ñi gëna dajé waat ndax al jamaatu rahma bu ko défé mbolo mi mëna dajé ni ngi nekkon ci jamono yi liggéey jumaaji juma tubaaji ta bobu dañ ko doon liggéey xam nga légui bëgg na buñu dajé ci magal gi mu nekk occasion bo xamni dana ci lancer ben message bo xamni mourid yépp dañ ko déggëndo ñu préparer pour ni ñuy bayé parce que ta bobu dañ doon bay diko def ci jumaaji diko tabaxé juma tuba li muy reuy lepp mourid ñoko tabax gouvernement defu ci dara ben association ben organisation defu ci dara legui mu bëgg nak buñu dajé fofu mu jox leen message nan lañuy def ba taxaw ci liggéey bobu ba next year ñu mëna am progress ci liggéey jumaaji Seigne Fallou lool nek occasion ci mom pour mu mëna woni ni mëna jox tamit mouride yi message bo xamni dana len tek ci yoonu jaamu yalla bo xamni ni fi ba next year message bobu ken du ko fatte kon lolu moy won ella bi tax cheikh mamadou fadal wote ko mom touba ci jamonom la ko tambale wote touba ñu continue nak diko wote gis ci tamit ay ndariñ yu bari nak nit ñi di dem diko wuy ci touba waye ba legi ñi meunta dem touba tamit fañ nek rek lañ koy defé comme tay atlanta film ni ñi meunta dem Atlanta lañ koy défé yenen dëkk yépp ku mënta dem rek fa nga nek nga koy défé waye nak ñi mëna dem ñom dañuy dem Touba défé ko fofu lolu moy mo waral ñu def légui ci lolu it Cheikh Moussa wax na ci xam nga mom señ bi wax na ci wax na ni wa hajjatan liman bi dhu'fin irtada wa hujjatan ala mukhalifin ghada neena yow yalla ma ngi lay ñaan sama dëkk bi di Touba ak santi gi mako santi ngir sa jëm ji kessé di la fa jaamu yow dong di fa dundal sunna sunnati bi alayhi salatu wassalam kep ko xamni amna yene dem aji makka bu meunta aji makka te mana ñew Touba siare ma ngi lay ñaan nga may ko yoolu ka dem aji kep ko xamni nak man na dem te nanguula dem ku mana dem makka te nanguula dem makka mana siara ji te nanguula siara ji mune na nga def lolu mu nek aw lay ci mom euleuk ba du xam leneen lu muy lay suñ borom kon kep ku mana aji makka demal aji makka kep ku mana siara ji yantiba ali sallallahu alaihi wasallam demal siara ji ko ku ko mënul nak bo mané dem Touba demal te am yene yi dem makka ak madina lerna waaw kay waaw ak sa alhamdullilah ma xana di sante yalla bu baakha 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 baax junti yantibi sallallahu alayhi wasallam sante cheikh khadim di sogni sama bop di sogni tamit mbokki talibe yep ci lu baax li nga xamni mom lañ deugmal te buma ne mbokki talibe yi ñu bayyi xel ci ni buñ ko xatal buñu japp ni mbokki talibé moy ñi ñuy tuddé ay mouride kessé talibé cheikh na cheikh ahmed tidiane mouride yi lañ koy woyé talibé cheikh abdul khadir mouride yi lañ koy woyé talibé cheikh sanusi mouride yi lañ koy woyé ñepp ashabu turuq sufiyé ñepp seen talibé yi ay mouride lañ leen di woyé li tax cheikh al khadim ni al mouridiya moy dafa japp ni kep ku bok ci yoonte bi ali sallatu wassalam rek yaangi ci aw yoonam mom dafa wax ni ahin ala faqd sadatin tariqatuhum tariqatul mustafa khairul bariyat yoon wi tariqatul mustafa lako tudde moy yoonu yoonte bi ali sallatu wassalam yaw ci nga bok man ci la bok kep ko xamni yaangi top sunna yoonte bi ali sallatu wassalam topin wu wer rek ci yoon wowo nga bok kon nak ñooñu ñepp ma di leen soñni ci bis bi di leen yegal ni santane serigne bi la te ndariñul ñepp la
kon na ci ñepp taxaw seen kemp la yu katan fas ko yene magal ci tek ko ci comme niñ ko waxe legi jaamu yalla wetal yalla jaamu yalla tek ko ci sunna sunnati bi alayhi salatu wassalam ci jang alquran def salatu ala nabi sante yalla tuddu yalla fateliku yalla ak xéti jaamu yalla yépp yu ñu man rek té mu depo ak sunna ñu saxal ko rawati nak ci bis bobu kon ma ngi lay gëreumati bu baax di la sante bu baaxa baax tamit ci li ndax wartef la rek wo xamni ni mu ma waré rek ni la waré ñépp ndax appelé wu ma ci kenn Seigne Touba kenn appelé wu ci sa morom ndax mom moy yoonte bi ali sallatu wasallam aw yoon nit moy l'islam kon nun ñepp no ci bokk yam rek kon ma ngi sante yalla bu baax dal bima amé man occasion yëkëti ci kaddu ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.